أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما murid bi ngal xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murid bi ngal xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam mu nga gis tànnam ga feeñ caati maam Soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du koy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jubag rafetal dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooy ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati yéem naa ko ci sàmma ko way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo ku xam ca aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati njarek sayer gee fa njaambur moom la feeñe atum junneeg juróom ñeenti téeméer ak lu tof tuuti tofal na cib lim juróom fukk ak juróom ñetti at cib tënk mooy Hansa sin neel tekki seet looti miilaadi yaadi atum Iisaa ci laa ko defal taarix ba jàpp ko 1858 rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet tuddew turam rafetal Asan gisal liiti
yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa sëñ Njaay aram samba daa jàngal sëriñ baati fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta Mbërmaati mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate foofee la fekk sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wacca moom Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate ci lii la sax ba sëriñ Mor Anta wàcc liggéey ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal bul yam ci jàngile yow del woote jëm ci itte ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote am gaayu nangu ca teel jaayante topp sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati Seex Aadama jëkka gëm Seex Bamba maa la ko wax Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am taqoog sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti Bamba ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati du moy boroomam du tooñ nawleem du mus lu araam lum baax le fa jox sëriñ Tuubaa sangam baati jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy naa làq man ngërëmal buur yàlla lay mébati neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur yàlla nang ma ko jox gan laa teral maati diglul ma wax la bayit yam bind jox ko sëriñ Tuubaa nga xam ni asan mébét ma rëy naati ataytukal yawma dayfan atlu banna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii ndemat na ñaar fukki way ak ñett xam kooti Seex Bamba way na ko ay abiyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def diglul ma wax laati jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu xataa tahuusa alladi tarjoo wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu fa'lam bi anna yaa raadin hanka muttalibun an jaa'aka alfawsu min mawlaaka wal mikanu falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu yi lay bayit la sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jiblii bokkul ak lenu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël been ga mel niiti keroog la naa ko demal kër Moor ma jeng faaloo siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati ngay doxte naa yesi wal quraanu mooy sa ndigal ba ak si naa si nga def foofee sa dal baati te nekk fa buur yàlla ak yonnen ba néeg ma fayit danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf
Daaru Salaami wilew tur jàmm lay woote mbooloo ma fëx ni jalañ bokkam ya fekk si ko mu boole leen di teral ku mer mu reelooti ku réer mu gindi ku néew dooleet mu dimbali ko Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ aslamtu nafsi jejib mu sant farlooti na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate keroog la sant ba bég daanoo ti fab la mu am joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti sëriñ ba nangul ko léppam ñaax ko sant ko faat ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati keroog la feddi li gëm yokkooti farlu ci jëf naa coona ñëw na amul nof lay ci kër géeti day dëkke julli di woor tey naa fi laaka durus quraanu ak di liggéey sellal garaw faati ma wax la tuuti ci ay jagleem nga xam ni kemam yombul te yombul nang ma teew looti buur yàlla may na ko fum toogaan janaaw bu sabee mu xam la muy wax ba koy leeral fa gaañaati dencoon na doomi sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa maam soxna Faat Ja walaay gi jagle rëy naati moo masa jiiteet sëriñ Tuubaa jullik farata gi jagle doy na ci ay jagleem nangul maati ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom dem jàllu Daaru Biram boo del di dog looti ñoomit ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram jiital ko di muritam pas-pas ba yokkooti dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñu ñam nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati keroog la dem sañci Tuubaa njaay dëkkam ba mu miin te daa fa jaamu ba dem Firdawsi ndaw joote jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati allam ba toñ na ko def fay daara njàng ma jib sikkar sa jolli liggéey bay dox dëggal maati jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti foofee la daa jóge jaar Tuubaake addiye toom dem Njurbelin jox ko sëñ Tuubaa sangam baati foofee liggéey na fa lool am xel du nacc ba daj dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati foofee la làqe payug buur yàlla ak ngërëmam liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti foofee la wàcceb liggéey min Haamid ak Tatashin atum tubaab la di 1924 keroog la xew du lu ndaw tiit loo na mag ña fa woon ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati doomam ya jaaxle bërëb dongaam yanaa bu mu jib Daarul Asan du fi jóg bu leen wax liiti am gaayu naa kay muñ leen muñay li fi sës bur yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yu xooti bésam ba tiis na keroog mettiit wërëy na te diis ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu itam faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati sankul dundam ga li mu Allaahu moom la fi am matul 66 ans la seet kooti loolaay juróom benn fukkam ci atam ba tofal lu mat juróom benn ci at mbóot la lambooti ñu yónni ndaw la sëriñ Njaay ëstu naa ko demal njaaree ma wax ko sëriñ Tuubaa sangam baati keroog la Seex Bamba naa njaareem ko man bu fi des borom ngërëm la na ngeen dem teewe robbaati sëriñ Omar Jóob la booleeg mag ña naa ko demal
tuubaate teeru ko dal koy gunge déngaati sëñ Mbàkke buusoo ko ñaanal dénk leen fa itam taxaw ñu denc ko ñaanaat dellu kër gaati fa penku guy texe lañ dem def fa rawdatu ba Bàmbaa ko digle ba wax cay yëf yu mbóoteeti ndaw kër gu tëdd te barkeel neex te seddu te diin liggéey bu rëy ku ko def jot pay gu maggaati yal na ko buur yàlla teeroo yërmandeem ja ca moom dolli ko leer teg ca ay xiiwal mu yoolooti duniyaa bu doon kër gu ñuy sax Mustapha du fi jóg mooy ngën ji luñ bind tey sangub ñu baax ñaati ku baax ku nekk dangay dem waaye baax du fi jóg ku faggu say dono boo wàcceet sa jëf weeti sëñ Daaru wàcc na teewul mbay ma gën di rafet daa yar ñoñam ba ñu miin yoonam wu jub waati mu dem ñu takku gannaawam àndandoo bu rafet taawam ba jiitu wéyal pëstéef ba roy kooti loolaay lewey ba fi tey jii kenn xeebatu leen jàmbaar yu ràññiku lañ ci yoonu Bambaati kaar na buur yàlla aar leen sàmm leen bañu ñoŋ bañ yeggale barkeb Bamba mbër maati amiin amiin ni leen amiin ma faf taxawal way wii te xet mu ko man say xil ba siirooti góor yàlla laa tudde way wii ngir ni Daaru Asan góor yàlla dëgg la ji wax nee ma wér naati fab leen te jàng nde way wii wut alal lalu ko man mii ko def ngërëmal Seex Bamba lay mébati na ngeen ma ñaanal ma guddu fan te wér ni pelang tey gëstu jaar-jaari sun mag ñaaka xam leeti te sell yéen dëggal saay waxta koy rafetal te yaatu barke ak wutur fii ba xuraati ngir jëmmi yàlla ak Sëriñ Tuubaa ki tax ma di xëy ak jëmmi njool Makka kay xëyril bariyaati xiiwal ak mucc ñaan naa yàlla dotti ko feeg jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati xiiwal ak mucc ñaan naa yàlla dotti ko feeg jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima hadhihi ziyaratu shaykh al hasan ibn muhammad radiyallahu anhuma ada li khamarun laylu dujunnati falhumdu duna masirin min rahunati arqata ya sa'i min ajli tazakkuri man huwa tazakkuruhu asli al busharati wa radita bi qahin ghayri sahatihi وإن رديت فاس من مصيباتي زر الحبيب الذي يقود سائره إلى طريق النجاة والكرامات هو الذي كان للأنام مرحمة من ربهم في دناهم والقيامات ذاك المكي الذي الباري أفضله على كثير ممن هاس المزيات رئيس كريم تقي نازه ورع نفوه مفاتيح الغيوبات غوث كفيل مجير زاهد سند كنس المساكن مناح المرامات عون حليم نقي ناسه قسم حمى الأرامل دفاه الرزيات منير دين إله الناس رافعه خديم خير الورى نافي الضلالات من ساره لهدى أو ساره لندى آب بما رام من غير النسيئات من جاءه لاعتداء أو أضاق به باء بخسر وقمه وعقوبات لله قد زرته لا غيره أربي إذ ليس زينة هند بحواجاتي وإمتي شكر ربي لا شريك له جل له الأرضون كالسماوات لأنه جل يؤتيني المنى كرما ويستر الحيب في كل ساعات أتيتك اليوم ضيفا أطلبا رضا
رب البرايا الذي يولي المقامات خرايا يا ثقتي رضوانه أبدا بغير سخط وتوبيخ وآفات جزاك ربك يا شيخي ويا سندي خيرا ملاسي وعزي كل أوقات جزاك ربك يا خادي هوائج من يغدو إليك بخير ذا سكايات جزاك ربك ما يغبطك الفضلاء به بجاه السنا يوم الخصومات جزاك ربك خيرا هاهنا وخدا عن أمة المصطفى خير البريات سيدنا أحمد المحمود في أبد صلى عليه الذي يؤتي بمناتي صلى عليه صلاة لا مثيل لها بلال وساب من ينفي الرهونات فأجابه الشيخ الخديم عليهما أبدا رضوان الله الباقي القديم قائلا جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له خبد الكتمان والهلن فاعلم بأني راض عنك متلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن فلا تزل في التقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن